yow mi bay soble ci suufu joor mbaa suuf soo xam ne dafa bare calcaire léeg-léeg xob yi di soppiku di jaune mbaa cat yi sax di banku moom tamit di jaune lii mën na nekk màndarga ci suuf soo xam ne dafa ñàkk bi ferñeent di magnésium. li ma lay digal yow nag mooy ngay jëfandikoo bi engrais tudd sulfate de magnésie nga boole ko sa programme engrais. sulfate de magnésie nag soo ko déggee mooy soufre bu nu booleeg magnésium. dina dimbale gàncax gi ñu màgg ci màgg bu rafet taaral ko dimbale ko ci mu am xob yu rafet mën a togg lii di leer gi jóge ci jant bi jëm ci gàncax gi. soo seetloo tamit ñi nga xam ne dañuy def soble te di ko utiliser ñooy am doomu soble yu rond yu rafet yi nga xam ni souvent soble importé bi loolooy nekk màndargaam soo koy méngaleeg soble bi bay fii ci réew mi. soufre nag dafay nekk ferñeent boo xam ne baax na lool nga teel ko indil gàncax gu soble bi nga jëmbatee ak ci semaine yi ci topp ndax dina ko dimbalee su demee bay màgg ba commencé di jël doom bi dina ko taxawu dina ko dimbale tamit ngir am rendement bu baax ndax soufre bi dina jëriñ gàncax gi mu mën a jàppee ci reenam bi ferñeent boobu di azote nga xam ni mooy urée bi nga xam ne dinañ ko faral di indi. soufre bi tamit mooy tax soble bi di am cafka bu saf boobu nga xam ni mooy màndargaam. lii di magnésium nag moom njëriñam mooy dox ci li woowee chlorophylle xam ngeen ni chlorophylle mooy liy waral gàncax gi di verte te mooy jàppale tamit gàncax gi ngir mu dékku leer gi jóge ci naaj bi mën ko soppi def ko énergie nga xam ni loolu lay mën a doxalee yeneen liggéey yi war a am ci biir gàncax gi ngir mu màgg ak ngir mu meññ. si noonu kon la magnésium di dimbalee gàncax gi mu mën a togg yeneen xeetu produit yi nga xam ni déggoon nañ ko fi mu mel ni yooyu ñuy woowee enzyme wala ay protéines. ay gëstu feeñal na ni boole bi ñuy boole calcium ak loolu di woowee magnésium dina tax soble bi nga xam ni ñi ngi koy bay te mu am ñaari engrais yooyu dina nekk soble boo xam ni du nëpp suñu demee ba récolter ko denc ko du gaaw a nëpp te dinañ ko mën a denc lu yàgg. kon ferñeentu magnésium bi njëriñam moom mooy dimbale xob yi ñu mën a màgg boo xam ni dañuy mucc ay feebar du leen gaaw a yomb te dinañ jëriñ tamit gàncax gi mu mën a commencer di dajale li nga xam ne mooy nekk doomu soble bu dijj bi. sulfate de magnésie nag mën nga ko indi injecté ci réseau bi moo xam goutte à goutte ngay liggéeyee wala laser ngay liggéeyee dinañ ñëw léegi ci nan nga war a def. nanu bàyyi xel ni indi magnésium bu ëpp tamit mën na lor gàncax gi ba du mën a jëriñoo lii di ferñeent potassium wala calcium. bu ko defee liñ lay conseiller mooy nga indi 25 ba 50 kilos ci sulfate de magnésie par hectare par année. ci biir campagne boobu kon soo amee 25 kilos yi di nga ko xaaj ñetti xaaj bu ko defee saa su ne nga mën a jaar ci gàncax gi indil ko ndànk-ndànk produit bi mu jëriñoo ko. kon léegi nañu waxtaanee ana naka la ñuy dugalee sunu engrais boobu ci biir système bi xam ngeen ni goutte à goutte yi wala tuyau en jus li ci ëpp mën nga ko bëtal benn départ vanette 16 mm 16 mm boobu nga xam ne nag moom ngay raccorder directement ak pulvérisateur électrique yi. donc li ci topp mooy nga wut benn bërigo boo xam ne mën na def 100 litres ndox ba 200 litres nga mën a tibb 2 kilos ci sulfate de magnésie dugal ko ci bërigo boobu seeyal ko ndox moomu ji ngay nag tànk di sotti ci injecteur d'engrais bi nga xam ne mooy pulvérisateur électrique bi nga connecté woon directement ci enjeu bi. pulvérisateur électrique boobu dafa am pression boo xam dina toll ci 2 bar donc dina mën a jël ndox mi ne ci biir di pousse muy dugg ci réseau bi noonu lay engrais bi kon di jaar dem ci réseau bi mën a wàcc ci gàncax gi moo xam day toq ci goutte à goutte bi moo xam laver lay def jaar ci kaw. su fekkee laver bi la nag léegi soo defee noonu ba jeexal sa système d'irrigation bi li nga soxla woon yëpp ci engrais nga bàyyi ko tuuti ndox mi génne laver wat feu yi maanaam raxas leen sotteeku jóge ci kaw wàcc ci suuf ba nga xam ni xob yi set na bu ko defee gàncax gi dina mën a jëriñoo lii di engrais bi di sulfate de magnésie te du des ci xob bi mën ko gàllankoor kon noonu la ñuy defaree sunu injection d'engrais léegi nag ñu koy pàccal ndànk-ndànk di dugal ba nga xam ne
25 kilos yi wala 50 kilos yi nga xam ne moom lañ tànnoon ni moom la ñuy def ci sunu hectare bi noonu lañ koy defee ba mu jeex mu ànd ak cycle soble bi. yii produit yi ñu mucc ayib nag Assol moo koy indi fii ci Sénégal ñoo ngi koy jaay sunu boutique bi nekk Ndar ak bi nekk Kaolack kon woo ñu ci ni mu gën a gaawee xarit.